jërë ngeen jëf mbokku internetu Actubuzz jërë ngeen jëf ñu amati mbégte contentement bu baax a baax a baax mais ñu amati mbégte bu baax a baax comme ça su ne ni ma koy defee sénégalais di ko topp ci man di ma ko suivre ci lu bëree bëri damay dugg ci li nga xamante ne mooy yenn secteur industriel yi ci mel ne ci côté banlieue bi di ci fekk yenn jeunes yoo xamante ne ni tey di leen jël ñuy fas yéene waxtaan ci lu bëree bëri parce que tey ñu bëri dañ doon wax ne géejawaay dëkku defkatu ñaawteef la wala géejawaay dëkku bande léeg-léeg lii te alors que loolu amu fi parce que jeunes yi fi nekk xale yi bëgg seen bopp rek am lu ñu gëm am ay vision am ay bëgg-bëgg ndaw nag du wees voilà yëfu jeunesse ku ne lay dal ci àdduna mais tey maa ngi dalal kenn nag naa la ndaana la dama ko présenté réew mi Zo ba bëri kees nag xam naa tey waxtaan dina xaw a jafe tuuti Zo maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Abu. bilaahi yow moom da nga doon sama waay bu yàgg. ñu bokk benn dëkkuwaay. nga jox ma cëru mag ma jox la cëru waaw cëru raq. mosuma dépassé mosuñu réeroo si benn côté. kon boo ma waa éviter ni dem si kontaan xam na même bu dul dara tamit waaw dama lay waaw. mooy man moom xam naa rek. waaw billaay walaay bu ma yow yaa may wax loolu nii rek mooy man xam na man waaw. laa fi nag métti na trop. ba ma sañoon nag mag ñi xam na jàppale jeunesse xam na n'est-ce pas. géejawaay bi ma juddoo xëy na tamit topp naa sa milieu bi xam na milieu sa fajul dara yàgg naa tëdd ay balbert yàgg naa tëdd kaso yoo xam ne man maa koy defal sama bopp ren man sama taaw kaso lam fekk juddam ngénteem kaso lam fekk tuddam noonu boobu maa ngi campé naa di tëdd 3 ans saa ngi léegi ma jógee foofu dawal fa 8 mois campénal ñu jëlee ma foofu yóbbu ma Fatick ma dawal fa 1 mois ñu yóbbuwaat ma convent Foundiougne fa laa libéré ba ma demee dañ ma dalal fekk fa ay chef yu baax lu mel ni chef Adi am na chef Basile ñoom ñëpp dañ ma dalal am na ma ñëw foofu ñu génne ma convent heure bu mu naa bi ñëwee mais génn ma bàyyi ji ñu may point dal xaalis xam na ñu dem ba li ma fa am sax waa Foundiougne sax amuñu ko ñu fa dëkk di tëdd kaso amuñu ko fa mais waa Ndakaaru la ñuy jël ñoo xam ne tamit seen mbokk yi sori nañ leen ñu génne leen lu mel ni ay jardin wala ay waaw ay école ah waaw liggéey foofu boo wàccee da nga ñibbi si ñu pointé la sa xaalis ba keroog nay ñibbi xaalis boobu dañ koy jot boo ñibbi si daaw ba may ñëw rek laa la wax génne naa 525 biir Foundiougne te loolu man am na ñoo xam ne ñu ma fekk ñi fa dëkk sax amuñu ko lépp ngiraan wan leen yar teggin waaw saa su ne damay toog sax découragé sax ñoom ñu ñëw xam na abu zola la ma leen du dara fekk xel bi dem na si waaw tout tànk bi ak sa mère xam na ba xam na liberté conditionnelle des fois sax bu ma xaajal dañ mën a bina liberté conditionnelle avant yi ko zampi 1 mois lay def zap bi ñëw lan mooy sa point ne poser question isa bu mu la bàyyi di nga waaw di nga defaat li waaw yow yaa xam rek yaa xam lay bu la neexee nga ne ko sama mère raa fi nekkal samay rakk yu jigéen sëy yi nañ sama caatu mère moo fi nekk te xale la xam na loolu yëpp mooy loolu billaahi maa ngi bëgg waa Foundiougne waa Fatick ñoom ñëpp parce que waa Baxur ñoom ñëpp parce que yow mi bëgg xam na. waaw yow suma waay nga loolu la yàlla def yow yàlla dafa boole ñu yàgg loolu xam nga te olof Ndiané lu yàgg dëgg la parce que des fois su ma mosaan dégg sax nit ñi non Zo moo def man damay xaaju quoi man leen noonu du Zo parce que man Zo bi ma xam moom Zo du daranka quoi waaw Zo du nit koo xamante ne ni après mooy loolu mais li ma wax toujours gars yi naa leen jeunesse ku ne da siy jaar mais Zo sax na ma dégg si biir wax sax milieu amul sens quoi. amul sens amul benn rendement. tardement la rek. dëgg la. laa fi tamit xam na rek tolluwaay la ka mais boo demee ba benn instant bi tamit xam na yaay tourné toog yeddaat sa mayaan xam na tamit milieu bi xam na
yow yaa ma gën a xam quoi. billaahi ñu bëri mere nañu loo xam ne fii laa juddoo fii laa yoroo mais Grand Yoff laa doon defee lépp. ba ñoo ko ba live band ñun ñoo ko tourné. waaw. ñu mere ma si loolu. xottu bu dee nay dëgg si terroir yi man maa ko dóor sol yére bu xonk bi. bu rouge bi man mii la. ñu bëri mere nañ ma si clip boobu. lan moo tax ñu mere la parce que boobu live band da ngeen doon sensibiliser nit ñi wala gars yi live band maanaam dund ghetto wala nga dund milieu amul sens quoi. amul benn sens. Dof tey fu mu nekk nii. fu mu nekk nii Dof suñu waay la. xamante wuñu Grand Yoff. kaso lañ xamante ma moom. ba may am 11 ans. muy nekk chef de chambre bi. xam na may tëdd 2 ans. mu ne ma ba fii Sky ma ñëw ma toog mu ne ma luy sa problème ma expliqué ko. mu ne ma naa jàppale xëcc ma teg ma si wetam ma doon homme de chambre deuxième homme de chambre. moo nekkoon chef de chambre ma nekk deuxième bi. heure bu xëyee dañ koy génne mu liggéey ji bu paree day taxawaalu ji bu ko neexee dem gàlleem ba ngoon ñibbi si waat. xam na yàlla di def non xam na. ñu falo mu ne ma nag may seesi ma ne ko dinaa ko def mu ñëw marché bees a duggee oto dem Baltuwa laajte gàllem ba ñu yóbbu ma ba ma demee gàllem fekk fa dëgën an toog mu présenté ma dëgën boobu dëgën moo ngi ëmb Abbas taawam Abbas parce que ma ama rem Alsaan Bey mi muy wax nii fii la dëkk moo ngi sëñ Assane bii mais Grand Yoff lay defee léppam Grand Yoff la guddi bu guddi mu ñibbi si sëñ Assane bii la dëkk moom tamit sama grand la sama lépp ba suñ joogu bey ñëpp sama nijaay Pambaye xam na bilaay moom mooy yoroon chambre 10 campénal ma ñëw mu dalal ma ba nu may demee convent sonn moom benn yoon lépp lu ma nekk suba bu ngoon da si nekk du nangu ma xeex wala ma xuloo xam na damay tooñ sax xeex bu mu ñëwee man lay jox victoire bi jox kee défaite bi te man maa tooñ kooku ba pos buñ demee dëgg boobu man la koy jox jël toor bi te ko ga lépp ngir ran rek bilaay dëgg la li nga wax sànq dafa am solo lool mooy sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Dof Ndeye actuellement jamono yi ñuy Dof Ndeye mu ngi jàppale gars yi bu baax a baax xam nga gis li nga xamante ne mooy Amadou Sall jox na ko ay station du ci mel ni ay moto ñuy jàppale ci yenn gars yi ci yenn côté mais est-ce que Dof boobu ak léegi yéen ngi déggante pour nga dem fa tamit ci mu jàppale tamit ci loolu parce que Dof jamono ji naa leen nit ku baax la ko xamante ne muy sensibiliser jeunesse bi ci lu bëree bëri ñu bëri xamuñu am na lu fi xewoon bi passé jàll dañ koo tooñ naa parce que jili nit la koo xamante ne tamit mosuñoo partagé man ak moom mais am na lu Alsane Bey tur boobu Serno la jili bi ak xam na Dof bi waaw loolu yëpp Serno la ndax kaso bi mu doon tëdd moo waral lool kenn ku ne booy tëdd kaso di nga am Serno dëgg la Alsane Bey la tudd Pël Fuuta la waaw mais ci situation yi mi joxe est-ce que gi ngeen diggante na yéen ñaar Dof heure bu ma bëggee dégg rek man wala ma bëgg ko gis damay déranger wu dem ba Grand Yoff mais bu ma ko fekkul damay dem ba biir gaalem toog xaar ko jot nag actuellement ngeen gisante ngeen partagé waxtaan ci côté li nga xamante ni changé ñu jàppale côté nag waa marché bés bi jo gars yi fi sonn nañ de lu leer sonn nañ torop te mag ñi ñoo war a jàppale jeunesse waaw jaaxul jeunesse bi nice sonn nañ carrément xam na bilaahi mais ci biir jeel bi gars yi toujours dañuy wax ne booy ñuy sonn foofu noonu léegi mais jeel bi nga foog ne ñun waa côté banlieue bi côté Guédiawaye bi ëpp ñu fa ci booy yi jeunes yi ñoo fa ëpp waa Guédiawaye waa Grand Yoff waa Diamaguène ñoo ëpp si kaso bi ñoo ëpp te sonn nañ garde yi tamit mooy loolu dañ xeex ñoom guddeeg bëccëg ñoom tamit dañuy kalaate ñu kalaate leen te loolu yëpp pour lan tëdd bi moo ko waral pakataas wax de bañkat yu bëri doon nangu ñu teg la ko
douche bi da ngay ran tur ndox da ngay ran toog da ngay ran tëdd bi pakataas sax xeex ba bërset la kenn du nangoo laal kenn da ngay toog ba bërset. mais gars yi su côté lekk bi mbaa lekk bi demee woon na noonu. lekk bi dara baaxu si dara muy jagan bi di cere bi di sombi bi dara baaxu si xeex nañ si bay bëgg a dee pour ñu changer ko mais dara. mais ba nga fa nekkee mbaa daaw am ay jafe-jafe yoo doon dund yu métti foofu. benn jafe-jafe rek laa doon am muy sam mère kase fu ma mënti ne muy fii di convence si àll bi day déranger wu ñëw fekk si ma xam na bu toogee li ma gën a metti mooy day jàkkaar ko man di jooy tan la xam na rek billaay walaay na instant bi nii maa moom dafa mere sax dafay ñëw mais buy ñibbi du wax ak man ndax lan sama rakk bi topp si man maa moom duñ wax mooy aada léegi loolu la mu mere comme te du ma wax sama rakk moom tamit mere ma si loolu. mais aada war ngeen waxtaan aada sa rakk la sama rakk la sama rakk rek la musa doon munu ma mag benn. dëgg la est-ce que nekkul dafa mer rek comme des fois yi ñu doon dégg sa mag tout le temps nga dégg na daanu na tey fii suba daanu na fële ginnaaw suba léegi lii après loolu day dem ba métti la quoi. loolu waaw loolu tamit da gisee quoi métti na ko trop ak tamit xeex bi si ko secteur bi mu dem bàyyil du ma bàyyi mu mere ma si loolu waaw. waaw bu ma waxee ak moom même bu ma tooñee sax dañuy ñëw ne man maa ko tooñ. mais bu ko jàppal ranking parce que direct dafa fort. non loolu dëgg la. loolu dëgg la. yow nit ku baax nga ko yow moom. même bu dul dara. dara du faaleen bi daw si man mooy daw si moom. dëgg la. te bëtu raq bi ma ko jàppee bët boobu lu ma ko mos a teggee. dëgg la. raq rek la mën a doon. dëgg la mënu ma mag. dëgg la. n'est-ce pas. waaw. dëgg la de moom. mais yàlla na yàlla def diggante mu neex ngeen juboo xam nga xëy na tamit yaay booy bi loolu la mer. mais yaay booy tamit nag comprendre que ne sa rakk rek la mën a doon waaw ak lu mënta am na rakk ñëw jégalu ma am ko. nice man sax fan yii dama ne ni dinaa bàyyi ba am benn somme bi xam na ñëw gis ak moom toog ak moom si bet xam na jégalu ko même bu ma ko tooñee lépp dinaa ko jégalu ngir daan. man de pare naa pour ànd ak yow ñu def loolu. coojiwul maa ngi sa ginnaaw awu. man saa bu pare man aada sama waay la. mun naa dem ba fekk ko garage jël ko fa indi ko. non garaaw day nekk sax. li nga ma ñaan nii dinaa la ko may. non billaay loolu dañu koy def de. non day nekk du yàgg dara nag. day nekk war na sëñ Bamba day nekk. billaay il faut ma dem gis aada jàpp ko ci loxo ñëw fekk la fi nga ne ñu jégalu la. loolu lay nekk sax. waaw parce que yow borom baa nga quoi amaana man yow am na lu bari luñ passé. leer billaay walaay lu bari yoo xam ne maa yow passé nañ ko. xëy na tamit réeroo bi ñu réeroo. dëgg la benn instant bi si man lay doon. parce que li may dund nii neexu ko. dëgg la te man xam naa rek. man damay bañ ba xëy dee. dëgg la damay bañ ba xëy dee. billaay walaay. dëgg la man du ma déranger kenn mais kenn tamit du ma déranger. dëgg la xanam ka solo ba bëggul ku la yab kenn du la yab. n'est-ce pas. voilà. mais jamono jii moom soo dafa mel ne lépp loo xamante ne ci rek teg nga ko suuf quoi. lépp bàyyi naa lépp. waaw 10 ans mandat déposé naa kaso. lépp sa mère rek moo may seesi. ñaata. 10 ans mandat dépôt kaso man Abou Fall moo ne sama 40 moo ngi mais làkkat mooy utal doom ñaari tur sama papa naar la sama yaay tukuróor la original bi daa réer depuis màggal daaw ba léegi Abou Fall boo dee jàng lii la leer loolu dafa métti jour. non garaawul jaar la rek. waaw dina jeex. dëgg la waaw. dina jeex àdduna dëgg la loo gis misaal la. bu ko borom bi tëddee rek mooy loolu. xam naa ne jeexal nga ko sax. lu leer. billaahi. heure bu ma xëy maa ngi ñaan yàlla na ma yàlla génne si yoon bu bon bi mu waaw. dëgg la. ah. dëgg la yàlla suñu borom dina ko def jo. amiin amiin. billaahi wallaahi. amiin. tey la nga bëgg tey actuellement ni tey ministre de la jeunesse état du Sénégal tey ñu ñoo jàppale zone ak tey ba nga xamante ne parce que tey benn affaire bi dafa am quoi benn lam du yëngu benn nit kese
amaana lu bare ci ñoom la jógee te am na kaso yoo xam ne da nga koo tëdd yoo xam ne dañu sa tooñ. lu leer. te loolu état la war a ndàmp. billaahi mais tamit benn côté bi nañuy seetaan jeunesse yi. dëgg la xam na. bu gars yi génnee. voilà kase. dëgg la li ñuy tëdd nii du suñ tayif. dëgg la mais tamit waaw. mooy loolu quoi billaahi. dëgg la soo di nga wax ni lu am la moom. lu leer. dëgg la. ñun banuñu soxoruñu mais buñ toog fàttali ko rek dañuy soxor. waaw. ñun suñ xol bu rafet moo ñuy tooñ saa su ne. dëgg la moo ñuy tooñ quoi. dëgg la dafa mel ni léegi affaire banditisme wàññeeku na ko ci côté bi léegi wàññeeku na. wàññeeku na carrément. wàññeeku na de. di fi daan am bu njëkk. amatul léegi. dëgg la. ay jamono yow yaa ma gën a xam marché bees. cat ba cat. muy bàyyi laay. di ara jàkka ya li fa daan am yaa ngi gis. xoolal Baxdaad. ñi fa nekkoon. ala ñu ñii bàyyi nañ ñii dee nañ ñii ñoo ngi ci kaso bi. xam na lépp ngir ran laa fi bànn bi ñu doon dund. waaw. moo waral ñun la laa fi bànn amul mucc. dee wala kaso. kaso wala dee rek. mais actuellement bëgg nga gaay jàpp ci. bëgg naa ñu jàpp si trop jàpp ci trop. jàppale jeunesse bi man moom ànd naa see ñoom. nañ jàppale jeunesse bi rek. waaw mais tey bi ñu jàppale zoo te lan nga bëgg tey ñu jëndal la ñu jox la ci moto cag-cag yi nga cag-cag sa cag-cag wala ñu jëndal zoo fas ak saretam mu liggéeyam wala zoo ñu xool ko mu xool daal lu mu bëgg lan nga bëgg pour gars yi jàpp ci. man daal lépp luñ def man ànd naa si ñoom waaw muy fas di moto luñ andi baax na en tout cas daal nañ jàppale zoo rek. incha allah waaw. dëgg la na si gars yi jàpp. kase. dëgg la Babacar Mbaye li nga xamante ne mooy nit ñi nga xam dañoo bëgg a jàppale zoo dafa am benn numéro boo xam ne dama la koy jox benn numéro téléphone boo xam ne am na Wave képp ku si bëgg a jàppale zoo incha allah nga jàppale ko te dina si jot numéro am la 70 la 732 63 48 70 732 63 48 numéro Expresso Zoo pour ñi nga xamante ne Sénégalais lambda yi ñu jàppale zoo te yàlla tax parce que nit la koo xamante ne ni tey ku jar a jàppale la am na lu bare bare dund na ko te am na ndeysaan bu gisee ay boose dugg ci loolu da li ci jëm a génne billahi may metti waaw des fois damay toog xam na war ma am fu may dem ne xaar ma seet samay gaan gis ay débutant toog di xeex kii jël mbaari kii jël jam bi xam na des fois sax damay toog ay ree jàpp ma wala ma fàttali ko barki demoon Njaay dama leen di woo ba mu ñëw nangu gis seen arme xam na woo leen sànni arme bi ñu joxante loxo xam na toog waxtaan ma yëkkati mu ne jox ki xam na ngir daan bañ ñu rayante parce que xam naa li si arme yàgg naa si daj waaw xam naa arme bu baax arme dafa garaaw bu jugee rek mooy loolu bilaay am seen loxo toog rek même boo bëgguloon def ñaawteef sax di nga siy def ñaawteef parce que seytaan da si laxasu parce que lan bët yi lay influencé ñi taxaw booy dina ko def ni boo ko bëgguloon def sax yow di nga def ndax bëri. dëgg la so jërëjëf am nañ contentement bu baax a baax. man maa la gën. pour def loolu lii dafa métti da nga jafe woon gis nag. non da nga doon sama waay. dëgg la te wër naa dëgg bi fa sonn pour gis zoo. billaahi. mais sama waay la nag sama waay la de man kii dañoo yàgg de billaahi wallaahi. ñoo yàgg de ñoo yàgg. billaahi ñoo yàgg. dara doo ko dindi. des fois su ma gisee dafa booy di ma jaay prek ci milieu may xool ree leen. billaahi amul sens. amul sens da lay taral rek. billaahi amul sens. amul sens de waaw. jërëjëf Babacar Mbaye jërëjëf gis ngeen li lañ waxtaanee tey naa la ak Zo muy waxtaan bu am solo lool muy doomu Géejawaay numéro téléphone boobu ma joxe naa la gars yi képp ku bëgg a jàppale Zo na nga ko ci jàppale te yàlla tax incha allah bi lépp lu si nit du def incha allah bi Zo dina si jot naa la numéro bi 70 la 732 63 48 mooy numéro bi am moo am Wave pour gars yi jàppale ci Zo képp tam ko solal incha allah ngeen woo ko si di ngeen ko jot incha allah rabi ngeen def seen i loxo def seen i ndimbal pour ngeen jàppale Zo tamit parce que jeune la tamit te ci réew mi la bokk Babacar Piston Love di wax gars yi tamit ñu demee di waxtaan gars yi Zo da ngay taxatoo gars yi rek nuyu gars yi ñu tey gars yi de gars maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di fay aw ma seen waaw xam na di dafa nice dafa nice billaahi xam na ñun ñëpp on est sama ñoo far ñii ay magar rakal lañ ñii suñu mag ñii xam na ñëpp maa ngi leen di bëggee quoi man moom xam naa rek mooy loolu quoi billaahi jaajëf Zo jërëjëf Babacar jaajëf